ñëw fi ci kaddu xalifa général de Baye Fall Serigne Cheikh Jëmbu Ba mais li moom bu ñëwee ñëwoon na fi kaddu xalifa général de Mouride Serigne Sidi Mokhtar Mbacké lan moo leen tax a jóg mooy tasfiyaat maanaam fàttaliku bis bi nga xam ni mooy jaww Serigne Cheikh Fall Baye Góor ciw weeru tubaab muy 11 mai dëppoo juróom-ñeenti fan ciw baraxlu 1984 di ci teg mbokki sëriñ si nga xam ni ku ci nekk def nga sa yéene ba yegsi bokk ak noonu bis bi di ci tegu mooy mbokk yi jigéen ñi ak mag yi jigéen ñi ak rakk yi ak taalibe yi mel ni tey am na foofu ci la ñuy daal di jublu ndax ku xam ne kii tam am na administration ba mel ni sëñ ba la taw sëñ Cheikh Modou mooy ngay seet dafa naan ñu wàllu administration dafay ñëwoon ci moom rek bi muy Macky Sall nag seen la tudd sëñ Ibrahima Diop sëñ Dakar moo lay sëñ Aliou Diop mais di suñu mbokk bokk ci ñi war a moom dëkk bi soxna Dieng Fall sëñ Moustapha Fall Diouf Ibrahima sëñ Ibrahima Diop sëñ Dakar moom it personnalité dëkk bi la moom ak Serigne Kambé ñi nga xam ni moo doon waxtaan léegi te muy chef de quartier bi ak Serigne Aliou Niass ñi nga xam ne ak yëpp musulman te barab bi mooy jur gi moom moo ko sañtoon doon fi wooteelu yàlla jëlee waaye teewul nañ ko mottali yeneen ci turu yàlla nit bi def ndax ñoom gaa ñu baax ñoom luñ naan rek yàlla dana leen ci fekk ci tegu mooy Serigne Cheikh Khadim ñi nga xam ne mooy itam mu amoon ci loo xam ni dañ leen koy digal nu teg leen ko suñu bopp kon yéen a woote woon ci stade bi mu am benn affrontement boo xam ne amoon na fa ba bousculade am fa la ko def mooy maanaam bunt bu xatee ñetteel bunt ba xamante wu ñëw ña nga xam ni mooy li ma leen doon wax léegi da leen di teg toujours koo xam ni kii ñëw xam na ko waaye bu ngeen ko tegee koo xam ni kii ñëw xam na ko loolu mooy affrontement beneen bi ci tegu mooy Alaaji Jaañ mal organisé def na ko keroog ndax ñoom da ngeen balaa jiitu organisé ko jekk ni ma kaay waaye yow nga ànd ak man mboor bu ma doon lekk ca Sikaaf te aselem moo tax sa biir moom teewul ci yoon. suñ seex ñu rek dina teewlu ndax boo woowee bis bu ñëw sa mbokk li ko boo sañoon yéen a jëm a tàmbale woon ak yow loolu mooy continuer ci man yéen ngeen rek dina teewlu ëllëg ngeen fay ci saytaan yi ba bousculade boobu bu ngeen jëmee ci xewu jàmbur lu koy defal rek ngeen def ko kon nag li ci tegu mooy li taxoon mooy woowu te bis bi ñuy wax na ni tey teew wér lañ bëgg ndax ñi ñaa ngi wér te ci saanal wér Sëñ Tuubaa leeral na ko su bëgg leen koo leeral ndax wér moom sama jam mas waaw jam si naa ko kontaan yow naa doon si daal xam naa yow xarit jërëjëf di jàll ñi am yéene wax bu nekk su daal moom fu mu tuddee xam naa bokk mooy bañal bi ñu bare ñu jàll léegi loolu dafa doon loo xam ne nii mu ngi baaxaatoo ci rootuwaay Sëñ Tuubaa dina ko jàngal ni rootuwaay maanaam lépp mi ngi doon sikkar ci wér la bokk wasifa ci wér la bokk tudd yàlla jàng ci wér la bokk
mu ngi naan ama isa jahilta su'ala wér maanaam bi annahu asiman sax nee na bu fekkee wér bi daf laa réere suñu wér bi nee na nga xam ni itam wér moom lu baax ci juddoo ci yàlla la bokk nee na mawqi'uhu fi shar'i min adal mawaaqi'il qurani inda al-kulli nee na wér ni nga ko dugale ci yoonu sariya nee na dafay waral nit ki gën a mën a jege jaamu yàlla xam nga ñi nga xam ni bala ñuy julli dañuy wasifa xam nga mi ngi mel ni ndab loo xam ne nii teg ko yor di ko raxas bala laa ñam li ci def ñëw kon mu mel ni bu ñëwee ñu wasifa diggante bi ndab li mooy xool bi dana di set ba taw yi ci yàlla duggaat ko ba booy julli nga mën a rafet moo tax mu ni waxtahu waxatuhu inda sawi l-ibaadi shay'un murattabun min al-ibaad nee na fi nga xam ni kuy wax fa nga mën a yem nee na dafa am njëriñ nee na mbir la moo xam ni dañ koo toftale ci jaamu yàlla moom wér nee na fii waxtu yi nee na ci waxtoom lañ koy defee nee na su ma istiqaaquhu hatta min al-wuruudi fil miyaar yaabata nee na fi jële baatu wér nee na ñi ko xare ci rootuwaayu ndox yaa ngi ne nit ku demoon ca teen ba yor sa gaaj pour nga sa goj nee na loolu moom mel ni ngay wuti ndox loolu mooy baatu bi nga xam ne lañ jële wér moo tax mu ne su ma istiqaaquhu hatta min al-wuruudi fil miyaar yaabata mais ci foofu lañ ko jël ak la mu ne rek bu leen xasante mu di yegg ci yàlla kii kii sama sëriñ kenn rek moo am koo xam ne kii amul nawle muy yàlla moo tax sa jumaa ji ko kullu wirdi yuridul murida dina li hadratillahi wala yahida nee na fépp murid ko kullu wirdi yuridul murida nee na fépp wérd boo xam ne nii bu dee murid nag képp ku sàkk yàlla moo tax moo tax ni képp koo xam ne nii yaa ngi wérd wala ngay root te li ngay root nga jëme ko ñu teewal ci yow ci yàlla nee na boo doon àgg rek nee na loola lu baax la moo tax mu ne si waa anjamaa ila jilaan amit tamaa ci Ahmadu Tijaan moo tax moo xam wérd bi nga askanale ko jëloon ko ci Seydina Abdul Xaadir Jilaan wala nga jël askanale ko ci Ahmadu Tijaan Cheikh Ahmadu Tijaan nee na aw ni si waaw maa ngi leen a xutaab nee na moo tax toujours ñoom ñaar ñi nga xam ne ay bëgg la nga jëlee te wér nee na amin kama kulum ci ñëpp ci ñoom ñooñu nee na xam an ala suwal nee na képp ci ñoom li ci rek lañ jógee ci lam lay wax bu fekkee wécc wala mu jël ci moom ndax nee na ñoom ñii nga xam ne Cheikh Tidiane la Cheikh Amadou Tidiane wala Cheikh Abdou Khadir Jilaani wala ku dul ñoom ñu mel ni sax axtaab foofu la axtaab yi waa ñoom ñu mel noonu muy lépp luñ la woo ko kullum yad'uun muriidiina ilaa nee na ñoom ñëpp ñu lay woo dañuy woo murid bi ilaa taa'ati rabbil ardi haysumaa jalla lan lay woo ci wàllu wér bi naan la moo xam ne ñu baax ci jëriñ nee na dama jël ci nga topp borom aar nee na bu istiqaamati nee na ci jub nag lañ lay wooyee nga jëm ca wax ci wér bi woowu moo tax mu ne falaa tashkur ahad bu xeeb kenn ci ñoom minhum wala tunkir alayhim abad nee na ñooñu la jox wér ñooñu joxe wér bul xeeb kenn ci ñoom te bu leen weddi faaw ndax wa asluhu l-wahyu aw al-ilham yaxussuhu bi ahli salaam nee na cosaanal wér asluhu al-wahyu nee na wahyu la doon wala ilham mu ne wahyu bu dee mooma yonent moom wahyu bu dee ilham nag
mooy lu mel ni nit dal wàll yi nga xam ne bu géntee lu gént rek loola dana am lañ ko jagleel moo tax mu nga koy leeralaat Sëñ Tuubaa da lay junju tekki la mu ne in kaana wahyan fahwa linnabii nee na bu fekkee waxyu la ñeel na yonent bi moo ko ci la jóge aw kaana ilhaman fa lil wali nee na bu dee ilham nag ñu ngi jóge kon ci wàll yi moo tax mu ne bisaatuhu kitaabuhu almunazzala mufarriqan wal atharu musalsal nee na tàllal nañ ko ca téere yi nga xam ni lañ wàcce muy lu ñu teqale te jeexe te muy lu ñu jokkale ndax nee na kullu waliyin soo tasabbusin abad bi shay'in man arsalahu alhaqu ahad ndax moo xam ku mën doon bépp wàllu boo xam ni mi ngi mel ni mbicc ci séer su fekkee ni ab séer am na lu ciy doon ni mu ñeeg suuf loolu moo mbicc mu ni kon wér de bu dee jóge ci ñoom ma nga jóge ci yàlla ma nga xam ne mooy aji dëgg bi shay'in man arsalahu alhaq ci mbiccum ka nga xam ne yónni leen ci dëgg dana ko waaye fi moo gis sa nab yi nee na lépp loo xam ne nii kéemaan yi yonent da koy indi nag yajuuzu fii karaamatil wali yi kon mu yonent waree def moo gisaat wali yi war naa def karaama ndax li annahu waarisuhu fal anbiya ndax ñeena ñoom ñi nga xam ni ñooy wutuwaat anbiya yi hujjatu rabbina alal xalqiya nee na ñooy ñi nga xam ne ñooy sunu layu borom nga xam ne ñoo fi nekkal suñu borom ñoom ñu baax ñooñu ñu war leen a topp loolu war awliyaaw adillatu tashriih nee na awliyaaw yi wàllu yi seen tegtal lu wér lay doon li diini yi wa shiddatihi saxiix nee na dinañ woon awliyaaw ni mel nee na tegtal bu wér lay doon ngir diine gi muy nekk moom dafay dëggal fa mu wér lool am te caaxaan kenn mënu ko tàggee nee na fa anbiyaahu taala usimu wala awliyaahu ubisoo wa kurimoo nee na ni yàlla sigee anbiyaaw yi maanaam bu fekkoon dañ la wax ne la li mu kiloo wàlli yonent mu kiloowul ak wàlli ndax bu doon wàlli dafa mel ni yàlla da koo def tata joo xam ne nii kenn mënu ko bu dee anbiyaaw bu dee wàlli nag da koo mel ni lu ñàkk xam nga ñàkk mooy gën a yomb a dindi maanaam tata ndax kooku feeñ na ci yonent yàlla Yuusuf da ko soxla si day jéem a si ni ko xiita day lakk xaaral ma asallahu yónni tëj ko ci néeg bi ubbi pëy mi ni ko lii yaa ko moom mu xasallahu alquran ne law laa am ra'ee qur'an rabbi la nusrifa an suwa ndax wala xad hamat biha wa amma bi wala xad hamat bihi wa amma biha law laa am ra'ee qur'an rabbi la nusrifa an suwa nee na bi ko soxla si tatafoo ci fii ci néeg bi bëgg koo sàkk joxoon ko koy mi ne ko xiita laaka ma asallahu jooju moom dit xisma bu ko yàlla siiwul woon du rëcc mu ne ko maa ngi lay musulu ci yàlla kon booba si nga si yàlla ndax wala xam ne àll bii lay wax kon tàmpale defoon na seen diggante ndax bu ngeen wéetee rek bëggante ñëw waaye nag mu seetaan diggante nag yàlla musulu loolaa ko te musal kooku bu doon wàll yu xëy na mën naa bañ a jàll moo tax mu ni fa anbiyaahu taala usimu wal awliyaahu ubisoo wa kurimu mu ni wastaraka fi isbati rahmani kama bi yatasawwur irfan te am na ñoo xam ne sax dañ leen ni leen di yàlla musale ñoom ñoo ko bokk ñenn ñi nga xam ne am nañ xam-xam waaye nag laakinama ismatul anbiya waajibatun bi aksi awliya léegi ñi nga xam ni moo nekk ci musal anbiyaaw safaan ba ci wàllu itam naka noonu
mu ni kan moo doon wax ci wax nag mu ne hada maqaalu sayyidil muxtaar fil kawkabil waqaali laa tumaari nee na ku ñuy wax Sayyidul Muxtaar moo ko xool wax ci te nee na bu ko wet boo ko naree wet demal ci téere bu ñuy wax kawkabal waqaar nee na woni amastal wirda nee na bu fekkee rek dangaa jël benn wirda fal tubajjil umuruhu xayral masaaya tanal nee na bu fekkee wenn wirda da koo jël te sax ca nee na dañ ca am ay may yoo xam ne nii desu xam fu mu toll am na fu ma jàng woon mu ne wirdi donc dangaa fekk mbànd bi bu wiidee rek nga root def wala nga taxam ci nit kër gi tam sax rek lu sax tey dem lu baax rek lépp rek la mu ne amal la si maqaama wirdi ankara mustazian bii li kuri xin wasdira mais nag boo xam ne kii nag dafa fekk maqaama wirdi mu wetti ko nee na ngir yëjte nit ñi yëjte mooy reetaan ci wolof daal ngeen ko dégg ñeen na ko lii bu baax nee na ngir bëgg ko rek tax mu yëg ne ah ñun daal du dara ak xeet nee na ko soo jahalati nee na kooku dafa réer rek moo tax muy def loolu kan maa nasala alim ibnu ataillahi fi magil hikam nee na noonu la ko ibnu ataillahi ci téere bu muy wax magil hikam waxee nee na foo xam ne ci da ngaa wet di wér ay mbiram di yitti da koy def nee na da ngaa réer rek nee na noonu la ko yaxale mu ni man lam yutim say an min al awraad yi mu bayyi al waqti ala tamaat nee na koo xam ne kii saxalul wird nga xam ne moo leen la loo def ci tudd yàlla wala lu baax jël sa waxtu lépp sànq ko ci ak neen sax ca nee na falaa lahu yawma yujaasan naasu ilaa garaamun wa jawal wa baas nee na kooku day du am lu dul yawmal qiyaam aw naqar ak tiis bu ñuy fay ndax amul woon lu mu def ci fay ko koy fayee dara nee na falaa yuxaffifu umuural wirdi siwaa xusuuli soo xillan wa xeqati nee na kenn doyoo kon mbirum wird lu dul koo xam ne kii dafa iñaan wala mu bañ am mbañeel wala mu dëng nee na sëñ bi ni fa kayfa yustaxaru zikrullaahi adaamuhul fataa bilaa daraan nee na nan lay def koo xam ne ki day sëkkër ci tudd yàlla nga di ko xeeb fa kayfa yustaxaru zikrullaahi nee na naka lay xeebe tudd yàlla boo xam ni adaamuhul fataa bilaa daraan kii da koo saxal di ko def wax mu ne te du ko gat nga di ko xeeb mu tekk nag fa kullu man lam yata'addab samana ala yaday shaykhin fa yalqa bi ana nee na jamono ngi xam nag jamono joo xam ni koo xam ni kii nosuwul ci ab sëriñ fexe ba wut wasila moo tax mu ni fa kullu man lam yata'addab samana ala yaday shaykhin fa yalqa bi ana nee na jamono ngi koo xam ni kii demul ba wékk ci loxo sëriñ day dara mu dajeeg coono ndax bu ñu nee liberté am na lu la neex def rek ah loolu wóorul bëri ba kenn sàmmul sax bu dajeeg ci lii mu lekk. nee na ana man adima shaykhan murshida fa sayqu shaytaanu haysu qasada nee na képp koo xam ni kii dafa ñàkk ab sëriñ bu koy jubbanti ah mu dajeeg saytaane rek mu yóbbu ko bu ko neex man yaa si bidaa mu ni fa in kasilta an umuril wird fala tarum inkaaraha lil haqq nee na bu fekkee ni dangaa tàyyee def wird rek bul gàllankoor ki nga xam ni dafay def ngir nga dëng rek ndax fa in ajjasta an wurudil mawrid fala ta'ud an wahidin ahad yow mënoo dem ci teen bi rek waa ji roon nga bëgg ko gàllankoor mu la ci fekk boo mënta roon rek bàyyi waa ji mu roon rek mu ni wa'lam bi anna kasratal ujuri bi xatil awraadi ma'al huduri mu ni xamal ni bari ay yoon mi ngi nekk ci kem ngay wér te di ko teewal ci sa xol wér bu daan tàmbali nag amaate wàllu zikri fa huwa akbar
min kulli ma kaana muridu yuktasiru mu ni sikkar nag li ci gën a màgg nag mooy sikrullah laa ilaha illallah muhammadu rasulullah moo tax mu ni ama dawaamu zikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana muridu yuktasiru li murid di gën a bari li kii du njëriñ daal mooy zikkar sëñ Tuubaa dina ko tax mu ne xam kuntu zalika bila israr wala ubali isawi inkar nee na maa wax loolu te daw ko nëbbuma ko te kaw laa ko wax te faalewu ma ñi nga xam ne dañ may wet sëriñ bi ni bu ngeen mënatee ba kullu man sa'ala fi fali jawaab qabla wala tujaadilu ala al-kitab mu ni bu fekkee rek maa ngi leen di loolu ma doon wax ci tur yàlla demal te la gën te la wees te gannaaw isini wala tujaadilu muy wala dikrullahi akbaru wallahu ya'lamu ma tasna'un kon boo ma fekkee demal yàlla am na fu mu wax loolu ci alquran mu ni wa qultu man taraka zikrallahi wa zikri ghayrihi fa qullullahi mu ni naka la nit kii bàyyee tudd yàlla jëlaat weneen tur di ko si kër nee na kooku day def la boo xam ne nii buy fo rek la mu ni fa kayfa yansha aw yuxaafilu l-wara zikra alladi xalaqahum wa sawa nee na nit ki nan lay mën a fàttee wala muy sàggane yàlla mi nga xam ni moo ko bind ngay fàtte nag di ko tudd te melal la ni nga xam ni melokaanu nit dafa rafet mu melal la ko ngay jëmm bi rafet mu ni moom sikkar moomu day wa annahu bidayatal wilaya wa tarkuhu nihayatul xawaaya nee na sikkar moom ak wérdu moomu mooy tàmbali waayu wilaya nee na bàyyi ko it mooy yemu waayu teew kon jaalana allahu min alladina duumu bi fikratin alayhi diina mu ni yàlla mu yàlla boole ñi nga xam ne nag dañuy sikkar te boole kat xalaat lu baax nee na nag dañoo wuute ci def ko ndànk ak di ko yëkkate ci kaw nee na waqul fi israari wal ithar bayna al mashaayix al kiram al jaari nee na sëriñ si werante nañ nee na yëkkati ko ci kaw moo gën ñii nii wax ko ndànk moo gën sëñ bi di lu tekkale nag nee na ñi ni wax ko ndànk moo gën luñ ci jublu mu ni wa fadal li sirra li bu'din min riyan wa jam'i fikratin fihi in nooya nee na wa fadal li sirra nee na ñi nga xam ne dañoo gënal nëbbu gi nee na dañuy di ko wax ndànk di ko yàllu dañuy bañ gistal dugg ci ñooñu loolu foofu lañ teg seenu lay wa ba'duhum faddala an yujhara bihi li yasma al ghayru wa yaqtadiya bihi nee na ñi nga xam ne dañuy di ko yëkkati comme ni ngeen def ca kaw ni moo gën ñoom itam nee nañ lu tax mu gën mooy koo ba nga xam ni dafa dégg mu tur yàlla boo dégg mu mën a di toppatoo sax xam ne yéen a ngi tëdd ci si kër kenn di toppatoo ba far mu laajte nee na ñooñu boobu dañ teg ni di ko wax ca kaw mooy gën kon loolu bokk na ci sikrullah mooy nit ñi nga xam ni boo naa leen ko leeral lii nag dañuy delloowaat suñu bopp ci ba waxee suñu asana ay waare yoo xam ne nii rafet la boo teel a dafay wax ni ajibtu liman an ay xalal mawt kayfa yadhab nee na damaa yéemu ci ki nga xam ne wóor na ko ni tee dana am waxtu ne muy tax taxi rek wa qawluhu taala falyadhaku qalilan wa liyabku kasiran jasaan bima kaanu yaksibun ndax yàlla nee na dee leen ree lu néew say jooy lu bari li ko war mooy li ñu fi daje kii jooy la bokk ndax kii fi jógee la ñuy jooy moo tax yàlla ni dee leen ree lu néew say jooy lu bari falyadhaku qalilan wa liyabku kasiran jasaan bima kaanu yaksibun loolu mooy fay ñi nga xam ne ñooy fàggu def lu baax boo jëlee bi nekk wa ajibtu liman ayqana bil xamri kayfa yafrahu nee na maa ngi yéemooti
ci yàlla ki nga xam ne wóor na ko ni bàmmeel day am naka lay dox waxtu wu nekk ci dëgg rek ne la wa ajibtu ma yéemooti li man ay xana bil xisaab yi kayfa yajma'ul maala ne la ma wóorooti ki nga xam ma wóorooti ni naka lay ba yéemooti ni naka la nit ki wóoroo ni isaab dana am ëllëg muy dajale alal joo xam ne nii ci bàkkaar rek la koy dajale mu ni wa ajibtu liman ay xana bil xabri wa diixihi kayfa yadhab nee na ma yéemooti ni ki nga xam ne ni leer na ko ni bàmmeel am na ak xataayu bàmmeel ba naka lay ree rek nee na wa ajibtu liman ay xana bil axira wa waylaha wa naimaha wa baqaiha kayfa yadahu ala nee na ma yéemooti ci ki nga xam ni dafa wóor ni àllaaxira am na jooy ya am xéewal ya am des ga am naka lay fooyee waxtu nekk mu ne jëm bopp mu ne wa ajibtu liman ay xana bin naar wa azabiha kayfa yanaamu wa lam yuhaariha nee na ma yéemooti ci ki nga xam ni dafa wóor ni sawara am na mbugal am muy nelaw te dawul loolu ba mën jàpp ci mu ne wa ajibtu ma yéemooti liman ay xana bil jannati wa naimiha kayfa yanaamu wa lam yakdubha nee na ma yéemooti ci ki nga xam ne leer na ko ne àjjana am na ak xéewali àjjana ya naka lay nelawee te sakkul moom àjjana nee na wa ajibtu liman ay xana bil dunya nee na ma yéemooti ci ki nga xam ni wóor na ko ni adduna bii wa sawaadiha ak beneen bi kayfa yatma'innu ilayha nga xam ne loolu mas ci gis ci àdduna lay jeex naka la nit ki mën di dem wax fu ne di wóoru àdduna nee na wa ajibtu liman ay xana ma yéemooti ñeel ki nga xam da koy day wóolu ni wa huwa aalimun bi lisaan wa jaahilun bil qalbi kayfa yuflihu nee na di rek ma yéemooti ki nga xam ni dafa am xam-xam ci làmmiñ lool waaye xol bi doon bu réer naka lay déggee mu ne wa ajibtu ma yéemooti liman yaxsanu ala nuqsaani maalihi wa lam yaxsan ala nuqsaani umrihi nee na ma yéemooti ci ki nga xam ni dafay jàpp ci alalam bu wàññi te jàppul ci dundam gi nga xam ne bis bu ci génn dootu ci dellu nee na wa ajibtu ma yéemooti liman huwa taahirun bil maa'i xayra taahiri bil xalq nee na ma yéemooti ki nga xam ne waxtu ne day sangu janaba te xol bi mun te fexe bam laa nee na wa ajibtu ma yéemooti liman yasxaru bi uyubi naas wa yansahu ayba nafsi nee na moom yéemooti ci ki nga xam ni tey soxla woo ayibi nit ñi tey fàtte ayibu boppam nee na wa ajibtu ma yéemooti liman ya'lamu anna Allaha muttali'un alayhi kayfa yaxshi